Boy Niang 2 ni ko man lañu tuddee ba Boy Niang 1 comme ñoom ñaar ñii ay lambalog lañu waaye ay borom com lañu tey coma leen boole ñu bàyyi nag le lion de Guédiawaye Balla Gaye mu nuyoo askanu Sénégal ndax ñëpp ngi lay seetaan Balla bismillah kaddu gaa ngi noonu. jërëjëf. acca Balla maa ngi nuyu ñëpp. ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sant suma ñaari waajur di sant suma sëriñ Bassirou Baram di ñaan yàlla yokki leeram te taal ci barkeem di nuyu suma xarit suma lépp sëñ Aziz bu sëñ Baara di sant waa kër sëñ Baara yëpp rawatina nag di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér njabootu waa kër sëñ ma Alaaji Malick Bou Kounta Ndiassane maam Limaamu Laay njabootu Cheikh na Cheikh Sadou ñëpp ñu yàgg fi loolu Laayeen Xaadir maa ngi nuyu Gaston production bu baax a baax di nuyu mbër yi nga xamante ne teew na fi di nuyu suma adversaire Boy Niang di nuyu Sokh di nuyu Franc di nuyu Reug Reug di nuyu Forza Marley Sakes di nuyu Makan bu baax a baax maa ngi lay ziar ak waa Distingo bu baax a baax rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo nañ fi yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye ak yu Marley yi ak képp ku fi teew di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi soo ba léegi di nuyu suñu waa dëkk waa Casamance bàyyiwuma fenn waa Sédhiou waa Malfara waa Bignona waa Kapaw di nuyu Guédiawaye gi ma dëkk di nuyu diaspora bi di nuyu chinois yi di nuyu suma mag Lirou Diane di nuyu waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag Abdoul Aziz Ala Ndiaye maa ngi koy siyaar du ko ñaanal yàlla lii mu def teewoon te àdduna teg nañ seen bët yal na yàlla guddal fanam ak wéram di nuyu ma sata di nuyu Baye Ali Baye ma jigéen di suma xarit suma doomu ndey Babacar Ndiak Kor Ndiak Cheikh Mbacke Omar Gueye Baara Gueye bàyyuma kenn Andaw maa ngi koy nuyu Pape Mama Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu suma père Diaw bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale Balla Gaye nuyu Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Simon Omar maa ngi leen di nuyu baax dinañ jox seen wàccuwaay di nuyu Ameth Naar suma xarit di leen siyaar bu baax a baax di jox jërëjëf Balla Gaye 2 Boy Niang yow it ñu bàyyi léegi nuyoo ak askan wi wax naka ngay waajale bis boobu di 1er janvier Gaston production tëgg ko sa diggante ak Balla Gaye 2 ak li nga xam ne tey jii moom ngay dénk say supporters ak bis bi naka ko koy waaje ginnaaw boo nuyoo ba pare Boy Niang. waaw asalaamaaleykum. waaye déglu leen Balla Gaye li mu leen wax Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax. maa ngi sant yàlla. junni yéen bi sant sumay ñaari waajur. di nuyu waa CNG ñi nga xam ne ñooy tutel bi ñoom ñooy kilifa sport fi ñu toog nii maa ngi nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. di nuyu sama mbokku mbëri fi toog yëpp les grands champions maa ngi leen nuyu bu baax a baax. di nuyu Makan di nuyu sama papa Gaston moom mooy sama père waaye man Makan mooy sama gain wax naa ko. maa ngi nuyu waa Pikine maa ngi nuyu Thiapathioly national international di nuyu Pikine fi ma dëkk di nuyu képp koo xam ne sama fans nga foo mën a nekk Sénégal maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp di nuyu sama dëkk muy sama cosaan muy waa Sambe maa ngi nuyu tudd Sambe bi yëpp di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di nuyu waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sadou Abi man foofu laa bokk di nuyu waa kër Cheikh na wul du maam yëpp di nuyu sama waa kër maam Cheikh Ibrahima Douma Seck di nuyu sama mbokk géwél yëpp di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di nuyu adversaire bi may bëre di ko jox cëram ak wàccuwaayam di wax ni nag sport dafa rafet ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay lépp dafa war a rafet Guédiawaye ak Pikine sorewuñu waaw yéen supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal def jàmm kafre fu waru sedd delu ma ñëw tàccu leen loolu waaye tàccu leen loolu. delu ma ñëw. tubarkalla. fu waru sedd fu war a tàng jër fu war a saf-saf mooy maagwaa ji ñaan ma ko dara te bu ma may dara mais yéen bëgg naa ngeen ne ci jàmm ngeen kaf ngeen foo ngeen ree incha allah. Balla Gaye Boy Niang 2 nee na
ñaanu la dara bu ko may dara loo koy tontu. waaw balaa ma wax loolu maa ngi nuyu waa CNG di nuyu Bira wax dëgg yàlla échange bi rafet na parce que gis nañu liggéey bu baax bu rafet bu ñuy def comme maa ngi leen nuyu baax a baax. waa làmb comme signature la nekk man xaw ma sax may bay ñaan duma ñaan duma maye li ma moom laay jël rek point. ñaanoo maye wala li nga moom ngay jël. Balla lan moo tax nga jël Boy Niang. làmb rek. làmb moo leen boole. làmb moo tax ma jël. mais ci naka la leen boole. làmb. doo bëgg a décortiquer ma. non amul mu ne décortiquer làmb rek moo ñu boole. ci la doo ko décortiquer. non làmb da rek ngay moo ñu naan ba boole. bis ba. Boy Niang. Sala. non dama bëgg a relancer question Boy Niang. Boy Niang mii. waaw. dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. dafa nekk ci làmb di bëree bu mu yàgg. mu jël bëtam bii teg ko ci Balla Gaye 2. sonal Balla Gaye trop. fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow. fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow Balla ne ko du maag yow sama rak. Sa Thiès demal ci moom boo paree nga dikkaat. Boy Niang daal di jël Sa Thiès. ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye mais Sa Thiès la soxla woon mais dafa largué woon mu jël Sa Thiès dugg fa for doom nga duggaat lu tax nga duggaat. loolu tontu bi dafa neex ba pare question bi dafa neex question bi nga posé question bu neex la xam nga géejawaay dama fa dugg def aliment de démarrage xam nga aliment de démarrage. mooy. boo jëndee poussin bu ndaw aliment de démarrage bi nga ñu ko jox loolu laa def géejawaay def aliment de démarrage daan fa ay mbiis ay école ñëw ci aliment de croissant bi mooy ki nga tudd noonu muy gaan bee toog ak guy geeg ñeneen mais yàlla dafa def ni moom mii mooy sama aliment de finition. te mënu ci dara incha allahu rabi bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan bu xeexee nga duma ko bu bëree ma daan ko incha allahu rabi. Balla Gaye 2 yàgg ngaa dégg kàddu googu ci mbër. Boy Niang mën nañu yaay magam yaa ko jiitu ci làmb mais question bi Cheikh Sarr posé ko dafa am solo dafa dugg géejawaay daan fa ay mbër mais bi leen daan ba yëpp ci yow la ko teg mu toppale di la dëkk nga ne ko jëlee sama rak mu jël sa rak daan ko moo tax sax man lan moo leen boole mais question bi question la boo xam dafay ñëwaat Balla Gaye 2 Boy Niang kàddu yi mu wax nee na bëtam yëpp ci yow la ko tegoon te daan na rek moo nekk ci moom nee na doo bëre doo xeex doo dóor mooy bëre mooy neexal li fa neex moo koy def. waaw mais yow xam nga buñ doon nettali palmarès fi dañuy fanaan li ma def Pikine bëri na fàtte naa ko yàgg na li ma def Pikine bëri na fàtte naa ko yàgg na lam moo ñu boole dina xam ne lam moo ñu boole amul problème. la ilaha illallah. la ilaha illallah. Cheikh. Cheikh. Alaaji Sala. damay ñëw ci Boy Niang. Boy Niang. laaju askan wi. question askan wi laa indi gars yi ma ñëw s'il vous plaît jërëjëf Boy Niang laaju askan wi may ñëw dañ ma ko yóbbante dañu ma Boy Niang da nga bëree say morom bëre nga ak ñoo xam ne ñoo la mag mais bi ñu gisee nga dugg ci ñaari luur da nga am problème bi nga duggee ci Tapha Tine da nga am problème bi nga duggee ci Lac 2 da nga am problème te Balla Gaye 2 ci luur yi la bokk ndax jàngat boobu yaa ngi koy def sa biir combat. xam nga lan mooy sportif de haut niveau xam nga mooy lan boo defee échéance nga échec ci nga jàng ci tiré ci ay leçons moom bu ma ñëwee maa ngi moom ba du suivre dina xam ne man yi ma passé tiré naa ak ay leçons incha allahu rabi. Balla Gaye 2 combat bu mu daan dem daraan maye heure Boy Niang 2 ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde. non moom mooy xale moom mooy maye minute. Sassane. waaw Boy Niang. incha allahu rabi kii du ma may temps man maa koy may temps. mais Malick. du la may temps yaa koy may temps. maa koy may temps ñaata temps ngay may Balla Gaye. une minute laa koy may. une minute. bu ñëwul fu mu nekk ma fekk ko maa ko wax incha allah Sénégal. El Hadj Malick
Thiandoum. non. El Hadj dégg nga ñaari mbër yi leen waxante. non man damaa waaru. ayca. li ma waar mooy Boy Niang mii dafa sóobu ci mbootum Balla Gaye lool. li ma waar mooy Boy Niang mii dafa jëme Balla Gaye lool. la Balla Gaye daan wax moom la ñu wax ko ni ko 1 minute laa la may. Balla yaa daan maye minute. Boy Niang ni la boo bëree ma daan la boo xeexee ma duma la lu la mbër mus ta wax tey nga ñëw ni tekk tekkaaral mel ni mburu mu ñu gaj fal. Balla lan la lu xew. dara xewul jàmm rek làmb la rek. non man li ma gis. li ma jàngate. lii du làmb mbapat la. pourquoi mu nekk mbapat. parce que mbapat la rek. da nga xeeb ki ngay bëreel wala lan. non je le respecte beaucoup. dama xeeb doomu aadama wax ma sa adversaire. mbapat bu arbitre ne pour kurpañ ni dal nga ni mbapat la. non man tam mbapat laa ko jàppee vraiment. lu tax nga jàppee ko mbapat. garaawul. Lamine sa waay dafa mel ni daf lay minimiser lu xew. Babacar. moom bu may minimiser. ah. benn saala. waaw déglu ma ñëw. jëwal. moom bu fekkee daf may minimiser. xam naa kon dafa waxtaanu biir ak rakam jee toog. waxtaanu biir ak rakam jee toog. kon du ma minimiser. parce que foofu laa jaaroon ak rakam. mais incha allah moom le 1er janvier dina xam ne am na adversaire. 1er janvier 1 minute. incha allah wala ko may. mais ñëw maa ci kaw. dañoo am damaa dégg déglu ma ñëw damaa dégg sama papa wax. sama papa dafa génn wax. ne moom incha allah 5 minutes boo ñaar daan ko. ba dégg moom interview mu wax ci loolu. ne papa mu wax 5 minutes kon maa ngi koy xaar. may wax ni sama papa dafa xër rek waaye li mu la may sax daa bari 5 minutes daa bari. man boo ñaa maa la wax yow Balla Gaye ba bi sifflé foo nekk ma fekk la incha allah rabbi boo bëree dama lay taal maa la tax ko bëre dama lay laal dama lay laal. ça suffit déedéet bu leen laalante mais Balla. mooy duma dama koy daal. jërëjëf. maa ko doole fuuf. Balla xanaa dañ léegi ba koog wax ji. nu mu demee nii. Malick Balla signature mosoo mel nii. Malick. waaw comme léegi Balla tontuwuma. tontuwu la tontuwu Cheikh Sarr. nañ ko bàyyi ak Lamine ak Babacar. ah ak ki nga xam ni moom mooy Fadam 2. ndax da nga nuyu.